بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وغير قديمه وأمته أجمعين mbokk jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziyaara bu baax di fas yéene ñëw ànd ak yéen ci programme boo xam ne moom lañ bëgg a doxale ak yéen ci seen bii nga xam ne moom la ñuy tuddee AMG TV nga xam ne seen la boo xam ne ci diine lay dox mooy diine jàngaleem diine ci loolu nag lañ bëggoon a ñëw ak yéen ànd ak yéen benn programme boo xam ne dafa jëm ci diine yi nit ki maanaam lan nga war a xam ci sa jëmmi bopp mooy say faratay jëmm ñu koy tuddee fardul xayn lan moo ñu poussé nag ñu war a indi programme bu mel noonu mooy dañoo seetlu ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal ñu gis ñu bari ñoo xam ne ñu ngi dox rek waaye tey boo leen dékkoon micro laaj leen lan mooy seen farata wala julli gi ngay julli moom ndax farata wala sunna daanaka duñ la ci wax lu leer te loolu doy na misaal rek li fi amoon temps yële jàll ci ñi nga xam ne dañ daan def micro territoire loolu nag moo ñu poussé nag ñu ñëw pour bëgg a amal ay programme ay jalsa wala ay jotaay xam-xam yoo xam ne dafay jàngale diine nga xam ne ñu koy tuddee mooy jàng sa diine ci sa langue wolof jàng sa diine ci sa langue wolof lépp luñ lay wax moo xam say farata moo xam say sunna wala nit ñi sango farata wala ay ngëneelam ñi ci aju yëpp ci langue wolof lañ la koy wax li fekk yaa ngi dégg langue bi muy langue wolof rek di nga xam bu baax a baax farata yi aju sa jëmm danañ jàngale mboolem xeeti farata yi aju ci jëmmi nit ki ak ay sunnaat yi ngëneel ak yi ci aju yëpp ba nit ki dana fer ijji bu baax a baax ci diineem waaw ba xam ne du bare bari dana ko xamal boppam bu fekkee yéen a ngi topp programme bi nga xam ne moom la ñuy doxalee ci seen bi boo ko defee nag di leen ñaan bu baax rek ngeen gën a tasaare bu baax vidéo yi tey abonné ndax liggéey bi gën a mën a yaatu ndax liggéey bi islam rek lañ ko bëgg a def incha allahu taala mooy laabirante suñ biir li ñu yàlla xéewale ci xam-xam ñi bokk ak suñuy mbokk jullit ngir tasaare ko ndax suñ Tuubaa de bi ko tubaab bi ne ko yow da ngay jihaat ndax nee nañ da ngay jihaat de mu ne leen waaw damay jihaat de waaye nag watumay ay fetalaki yi ci aju déedéet inni ujaahidu bil hulumi wa bit tuqaa la wax damay jihaat ci xam-xam ak ragal yàlla léegi nag comme que lii moyen de communication la pour mën a tasaare xam-xam ñu jóg nag pour tasaare ci li nga xam ne moom la ñu yàlla xéwale ñu bokkoog mbindéef yi mooy xam-xam incha allahu taala di leen ñaan rek ngeen gën a jàpp ci liggéey bi bu baax ndax mu gën a jëm kanam kon loolu mooy programme bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a indil incha allahu taala